la nga bëgg ci topp yàlla nga ci boppam doo ko am te doo ci jariñ iz kullu man bi ghayrihi raama ittibaa fa innahu yuhramu fawzan wa intifaa dara mënut a sotti ci ab taalibe te teggin am ci te teggin yooyu nag lañ commencé remarqué mu ñàkk ci murid yi daanaka mën naa wax ne Baay Faal yi ñoo ko fekk Baay Faal yi ñoo am tegginu maanaam ni ñuy waxee ak seen kilifa sax da ngay xam ne ñii ki ñuy waxal am na fuñ ko teg waaye ñun sëñ bi waroon naa sëñ bi wartoona sëñ bi de bu defoon sëñ bi de bu defutoon loolu kañ la am ci mbirum sëñ bi Cheikh Mamadou Muntaxa fu mu joxañ jëme ñëpp war a jëm foofu waaye bu eggee ci moom bopp mu jël kàddoom di wax pratique yu nemmeeku ci murid yi ñu di ko def ak comportement yoo xam ne bokkul ci njàngaleem sëñ bi te teewul ñooña mën a taxawaat di wéy ci lañ nekkoon di wane ne ñoom tay lañ ci gënal ndax lu wéral loolu ñàkk teggin ak sa kilifa dara feetu ko ci kaw bu feeñoon fu ne rek mu doy waar waaye foofu mu gën a feeñe nga xam ne ki nekk ci biir kër gi sax jàng génn xasida mokkal ko bu gisee baayam jàpp na ne moo gën baayam dootu ko faale dootu ko jox cër lu baayam di wax ak moom day jàpp ne kii maanaam maqaama bi ma toll man moom ak cër te loolu dañ ko dugal ci bopp bi dañ ko wax ne xasida gi boo ko mokkalee yaa ngi ci maqaama sàngam suñ nga ñëpp te loolu sëñ bi wax ko ngir ngeen mën a xam li sëñ Tuubaa di leen woo ngeen mën koo xam ba jariñu ci faaw ngeen dem ci mbindam gis bu set ma wax leen mbind mi nangu leen koo xool mbaa boobu da ngeen ci am xaaj bi ngeen jël rek yéen ne moom ngeen di jàng moom ngeen di nangam bi ci des seen yoon nekku ci fii ak looloo ngi am réer di am parce que nag benn bu ci ne day complété morom bii da lay wan yoon wi ngay jaar bii fexe ba nga mucc ci yoon woowu ba egg fi nga jëm loolu aw yoon ku ciy jaar te xamoo fi ngay jaar amoo tamit lu lay protéger ba nga mucc foo jëm faaw ngeen nangoo dem ci téere yi sëñ bi liir ko sëñ Samba yi yàlla na ko suñu borom doon yërmande maanaam ñi jàng tubaab amuñu lay ëllëg amuñu lay de te dem xamuñu woon li sëñ tubaab bind déedéet parce que lépp bind na ko te tubaab bi def nañ ko seen kii boo tàppee Masaalikul Jinaan en français rek jox na la ko su la neexee ngay liir di bu set léegi nga xam ne sëñ bi bëgg lu toog te nag ay dara mu yorob micro di wax rek la muy wax convaincre ba nga gëm ko yow te vérifié woo ba xam moom lii muy wax exactement li sëñ Tuubaa wax benn la wala déet loolu moo waral woote yi solal mbubbum sëñ Tuubaa bari ndax dañoo xam nit ñi sëñ Tuubaa lañ bëgg foo ko tuddee ñu jug boo laajee ci turam ñu jox te lu ëpp ca lañ koy waxal nag ak lañ koy wooteel xaaju te bokk ak moom lam nekkoon loolu nag fédération bi war naa liggéey jëme ci foofu bu baax fexe ba taalibe yi booloo te xam li sëñ bi doon woote lu ñu fas ko yéene gàpp yóbbul ko fa mu bëgg ndax kat loolu mooy gore nag suñ mag ñi ñu jiitu de yoroon nañ puso bi réere luñ ko ba egsi ci ñun jox ñun nag bu jamono bëggee soppiku ñu ñàkk Pastef mbaa ñu xeeb suñ civilisation murid bii ba tax ñu dugg ci jamono ji bàyyi lu ñu mag ñi tegaloon jàppee ko lu xew yi bu soobee yàlla ci loxol seytaane la ñuy nekk te loxol seytaane ku ci nekk moom xam nga fa nga jëm nañ góorgóorlu waat te xam ne amul lu ëpp solo mel ni Serigne Touba bëgg loolu am murid wala xantewoo waaye am naa nangam ak jàng naa nangam ak maa yilif nangam ak maa moom loolu lépp loolu lu ñuy nag ndax am murid nga ndax am murid mi ngi ci yow ndax xam nga luy ak murid ña ko juddoon ak sëñ bi nekk bu ñu yendu am ñu fa nekkutoon ci murid ñëw ci ñoom nekk murid ñun léegi loolu mënatuñ ko ñun moom dañuy dàq sax ku newoon ci yoon wi ñu génne ko sax mu demaat ci weneen yoon loolu la ñuy def léegi te lépp li ko waral mooy nanguwuñu pratiquer li sëñ Tuubaa théorie teg ko bind ko nañ ko génnee buñ ko génnee nafaraat ko dinañ xam ne sëñ bi fi mu ñu jëmee moo gën fuuf te weesu na jamono sëñ Tuubaa raw na jamono bu yàgg amul lu mën a ñëwaat ci àdduna ba yàq ab taalibeem su fekkee mi ngi tënku ci lim koy jàngal
man mii doy naa ci misaal man fi ne kenn mënu maa yóbbaale ku mën a doon rek danga may indil lu sëñ bi teg ma gis ko ñu ànd ci waaye ci réew mii laa gisee ay xista yoo xam ne ay xista yoo xam dañ la koy nettali ne la sëñ Tuubaa ko wax nga dem ci lim bind mu wuuteeg lim bind te ñu ne la nag léegi da nga koy gëm parce que sëñ jiw ko nettali te léeg-léeg kat sëñ jiw moom it du fekk sëñ Tuubaa de waaye kilifa la rek moo tax bu waxee kenn du ko dindi ku ñuy nettali gañ liñ lay nettali mën naa am lu ci wér mën naa am lu ci wéru di ndax sëñ laa waxoon na ko kenn jàmbaarewut ba ne lu ma dégg dëgg lay doon man ngaa wax ne lu may wax nag dëgg lay doon waaye luñ may wax dëgg lay doon déedéet loolu jàmbaar kenn egg ci kon nañ xoolaat suñu bopp ci wàllu boobu te góorgóorluwaat ci fexe ba xam ne béréb bii ñu nekk moom béréb la boo xam ne sàggan buñ ko defee wala ñu woyafal mbirum sëñ bi rek maanaam ab wooteem fii day naax saay te kun ñun ñoo ciy loroo rek sëñ moom li ko yàlla fay dana ko fay murit bu nekk nag am nga responsabilité ci loolu rawatina ñi boola seenu mbooloo nag jël turu xasaayitu sëñ Tuubaa tudde ko ne am mbooloom lañ ñoo ëpp responsabilité bala ñoo laaj ak pay sëñ bi danañ ko wax ba xam lim leen den doxale defal nañ ko ba noppi nañ ci góorgóorluwaat di jàngal nit ñi seen diine di leen ci yàpp di leen wax li sëñ Tuubaa wax lépp loo xam ne ñu ngi koy wax ci àll bi te jubóowut ak waxi sëñ bi ñu xamal ne lii du wax sëñ bi te nit ñi amul farlu ci diima gëstu ak diima xam ndax ku xamul tay laaj sax bu yàggee nga xam waaye lu ñëw rek nga ne diw ko wax kat diw lu mu wax rek dañ koy jàpp kenn du ko seet doy na war nañ góorgóorluwaat ci loolu bu baax te jàppoo gi ñu gën koo def murid yi nekk ci suñ tund wii suñ bas moo gën a xam niñ toll bu ñu jàppoo bi bu set mën nañoo réaliser lu bees loo xam ne kii ñu ko foofu fii rek ñu fi bëgg sëñ Tuubaa rek ku ànd ak jàkk boobaak léegi sëñ Ibrahima gi mi ngi soññee te li muy soññee moom du kër gu muy dëkk moom nekku fa dëkku fa te bu yeggoo ne sagum sëñ Tuubaa rek du kéem waaye ba tey ñàkk a nosu ni ñu war a nosoo moo tax ba tey projet yu bari dañ koy am mu yàgg lool duñ ko gaaw a réaliser ndax nag am na loo xam ne kenn ku ne ci ñun am na ko ci këram de loolu nangu naa ko kenn ku ne am na loo am ci sa kër looy lijjanti waaye am na luñ bokk ci penc mi nag loo xam ne bu jotee ñëpp war a génn ñu taxawu ko ba mel ni mu war a mel su ko defee buñ noppee delluwaat ci liggéey ba loolu moo war a am waaye kenn ku ne nekki lu nga nekk ci sa kër nga jàpp ne loolu mooy sa wàll ci yëf yi penc mi sa yoon new ci bu yàggee sëñ Tuubaa raar ci penc mi te loolu gënut moo tax nañ gën a jàppoo gën a booloo gën di waxtaan gën di sottante xel gën di jàppalante ci fexee xam luy gën a yaatal woote sëñ bi ñu di ko def di ci góorgóor buñ ko defee te yàlla tax sëñ bi danañ ci dimbale waaw ñi ngi ñaan yàlla nag ci mbaaxam mu taxawuñu ci biir ak ci biti ndax yàlla it lu ko waaye bëgg a defal nag day fekk moom mu dimbale la ci fa kun bi rabbika al mu'ini zasti'an wa in bi ghayrihi ista'anta la tu'an suñ bee ko wax nee na looy def dimbali koo ci yàlla sa borom ndax moom rek mooy dimbale soo dimbali koo keneen nit doo am dimbal nañ ci gën a jàpp bu baax sëñ daam mi ngeen doon sant léegi maanaam waruñoo yem ci sant ko waaye mbooloo bi mu àndal ahibbaa'ul xadiim li nusrati diinil qawiim wuyu nañ seen tur ndax maanaam ñoom nosu nañ ba am kilifa am programme te foo leen wooyee ci liggéeyam sëñ Tuubaa ñu ñëw ne la aja lu ñuy def ñooñu ñoo dégg philosophie woote sëñ Tuubaa ñoom ñoo dégg philosophie woote bi ñoo ko dégg ndax boobu xoolatuñ waaye ñuy woote waaye lii muy woote la ñuy xool kan mooy jariñoo njariñ li ak fu mu jëm looloo tax ni ñu fesee ci biir liggéey bi daanaka boo ko xoolee da lay yéem sax loolu nag organisé wu ci seen biir moo ko waral waaw sëñ Murtala sëñ Maam Mor Mbàkke moom sëñ Murtala yàlla na ko yàlla sàmm day wax ju am solo day wax ne bari na lu baax lool kenn organisé wu ko ba mel ne lu baax waaye bari na lu bon lool ñu organisé ko ba mel ne lu baax waaye loolu mu wax ci loolu lañ toll moo tax nag faaw ñun ñu nosu te jiima jàppoo bu dëgër fas yéene nekk ay murit xam li ñu war a defal sëñ bi ñu xëy ci gont nekk buñ ko defee li ngeen di wax naan yëf yaa ngi dox yëf yi dana gën a dox waaw ndax sëñ bi moom amul foo koy jaay te du jàpp
waaye nag bu ngeen seetaanee am ku ko jël yóbbu ko ci marché bu ñu ko war a yóbbu di ci dimbale boppam di ci wut alal te fekk lam cee wax dara am ci man woote yi ma gis ci yoonu murid te mu wóor ma ne dara laalewu ci ak sëñ bi bu sëñ bi ñëwoon ñi mewu ñoo dem nuyu ñooñ bu dee siwaatoon ñu ne mi ngi njaare ñu wuñ faa jaar di ko jox xalaatuñ ko ndax ñoom seen bopp xam nañ ne lim nekkul wu ci moom te nag am ñoo xam ne boo ko def sax daa mel dañ lay bëgg woon ne dañ lay bokkul waaw fekk nag kuy kokkuli yàlla ak yonent bi ngay kokkuli ak sëñ bi waaye ñun kokkuli woon waaw dellu leen ci li si leen sëñ bi jàngal ngeen jëfe ko suñu am sutu mbàkkeem suñu champs yi wax na wax ju am solo mu ne ku bëgg a xam murid xoolal te mag ñi àndoon ak sëñ bi bu fekkee jamonoon te woog ñoom xoolal taalibe bi su fekkee ne gisoo ci taalibe bi demal ca ndoomam ya boo gisul demal ci mbind ma bu la yooyu rawee nag mbay boo xam ne mënatoo xam nga waaye ñun mujj boobu ci leen toll mbind mi ak murid pour ñu leeral ko il faut ñu dem ci borom murid bi mu wax ni luy ak murid waaye duñ ne sëñ Abdourahmane mi murid la kon léegi murid gi dañ ko xool ci moom déedéet dañu dem ci borom murid gi moom bind na ko wax na murid gi mooy lan mu jëfe li mu wax buñ ko defee nekk ci lu leer jotaay baa ngi booy bu te lii mën naa cee wax lu baree bari ndax jamono da cee toll te mu doon loo xam ne yàq li muy jur li tax mu tiital ñëpp mooy pas-pas la yàq xam ngeen ne pas-pas moom bu yàqoo rek jëf waxatuñ jikko waxatuñ ndax looy wax ba weddi yàlla moom bëgg a jël yàlla def ko keneen moom yow mënatoo jëf lu yàlla jël moom parce que da nga ko boolee keneen même di ko wax sax te gëmoo ko sax dafa wóoru waxuma laa nag nga bëgg a boole di ko wax di ko gëm suñu Abdul Xaadir barki dem rek laa gis benn kiyam boo xam ne am na ko toog ci wetam di ko wax ay projet kilifa gu mag la woon ci yoon ko wax ay projet di wax waxee ba yàgg rek si ne bu soobee Sëñ Tuubaa Sëñ Abdul Xaadir ne ko bu soobee yàlla waxaate ba ne bu soobee Sëñ Tuubaa Sëñ Abdul Xaadir ne ko bu soobee yàlla xam na Sëñ Abdul Xaadir xam na ne kii bu soobee Sëñ Tuubaa gi période yàlla sax teg ko fee di jël Sëñ Tuubaa xam na ko waaye lii lay bañ mu tàmm parce que boo ko tàmmee mën naa dem ba loolu nekk lu mu loolu nag moo ñu dal ci yu bari am na baat yu gaa yi di wax ci jamono ji kenn warul leen cee àtte def leen ay yéefar déedéet parce que def nit yéefar nag ci lu mu wax rek te xamoo lan la ci jublu kon mu gaaw a dugg waaye nañ leen ko tere nag nañ leen tere baat yooyu ñu leen baat yooyu fi ngeen koy jëfandikoo du palaasam Sëñ Tuubaa ku ko bëgg a màggal bëgg koo fooral am na lu bari loo mën a jëfandikoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha da ciy def yu bari buñ ci amoon mu doy waaye nag am na baat boo xam ne boo ko tuddee Sëñ Tuubaa rek ki nekk ci sa wat te xamu ko woon moom dootu ñëw parce que day xam ne yow lii nga nekk moom dèjà diine rek moo ko njëkk a tere te génn nit nekk ab murit faaw mu jiital nekk ab jullit ba noppi loolu faaw ñu xam nañ góorgóorluwaat ci loolu te gën a jàppoo ci liggéey bi gën cee def Pastef mënuñoo jeexal tool bi nag waaye dañ cee war a nekk ba keroog suñu ngóo yi di jeex nit ñëpp ñu am gërëmat sëñ ndax borom kat la def dégg naa léegi si kii ne jàng nañ fanweeri kaamil ak ñett ma ne loolu de mooy laaj bi sëñ bi duñ ci xasida yi laaj baatu laaj mooy fanweer ak ñett mag ñi jiim nañ koo xam ba tàyyi waaye dañu leen duma ko firi mukk suñu borom nee na ma duma ko firi ñaar fanweer ak ñett waaye fanweeri at ak ñett la Sëñ Tuubaa moomul boppam ci at ñu dundee ñeent fukki at ak nangam ci la tàmbalee dugg ci loxoy tubaab bi ba mat fanweeri at ak ñett nga xam ne ci résidence surveillée ci la Sëñ Tuubaa wujjee borom kooku ndax libéré woon nañ ko comme ni ñuy libéré mooy dox fu ko neex jëm kon léegi àdduna bépp baax léegi nag ñun ñi téye woon Sëñ Tuubaa dañoo bëgg a téye cim xel la ñu bëgg a def nga xam ne li lay gën a metti mooy bu doon kii woote moom day woote ci turu boppam wala turu maamam waaye déedéet woote bi ngay faaw Sëñ Tuubaa bokk ci ndax mu mën a am li ma bëgg ndax murid yi rek ñoo fi ñàkkam xel noonu ñoo fi ñàkk yeewu noonu ñoo fi ñàkk gëstoo xam-xam noonu waaye li ñuy wax ci yoonu murid yi ku ko waxoon ci weneen yoon léegi tey ñu teg la ci yoon kon nag jot na ci ñun ñu yeewu ci mandité googu Sëñ Muntaxa di wax xam ne nag léegi
lu ñuy làmb di ko daj lañ war a tegal nit ñi boobu warta doon rek ay imagination ak ay jéem lu ñuy wax nit ñi pour convaincre leen sëñ bi déedéet nañ leen wan nañ mën a laal ci loxo yàlla na yàlla defal ñëpp ndimbal yàlla defal ñëpp tawfeex waaw waaw ca bisimilah